asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walfu Sénégal ba tey rek ñu ñëw rek ci actualité bi voilà gis nañ Sénégal ba léegi voilà gisati nañ Pa Jaxate mu génnati di attaqué waat Ousmane Sonko encore rek comme tu veux rek ba léegi rek bàyyi yéegul parce que amatuñ dara lu ñu wax amatuñ dara lu ñu wax ndax gars yi fàtt nañ fépp ñoom fi mu toll nii attaqué Ousmane Sonko képp la ñuy def voilà parce que xoola magum jëmm moo xam ne yow sax nga bi jaaw nekk ci penc mi di wax loo xam ne nii sa waaye dalay leer ne lii ak en la ak mbañal la mais noo ko bañee rek ak noo ko ene rek bëgg nañ lu ko raw ñun bëgg nañ ko maanaam Ousmane Sonko noo ko ene rek yow noo ko bañee rek xamal ni ñun bëgg nañ ko lu raw ni nga ko ene yow ni nga ko bañee da ngeen noppalu ji de jeex na de c'est fini Sénégal yàlla de li muy maye kat nu suñ borom yéen façon yii yéen ñii nga xam da ngeen a war a dem xotti ji ay tool bay parce que loolu mooy seen xam-xam ndax da ngeen a yàgg a nax nit ñi parce que amu leen benn métier amu leen benn métier amu leen benn xam-xam ndax bu ngeen amoon xam-xam am métier kan da wax dëgg fa yàlla du ngeen def comme xale yi ni ñuy def quoi nekk ci internet bi naam sax internet bi baax na waaye xale yi la nouvelle génération dañuy bëgg a dee voilà tombanteeg TikTok ak voilà yaa ma gën a xam yooyu nga xam ne ni kenn mënatu fee def dara mënatoo làq dara nga xam ne moom ku fi ñëw dana la détecté voilà régime bii nag ñëw yéen wane leen détecté leen wane ni yéen xamu leen dara te loolu chaque jour saa su nekk yéen a ngi koy tari maanaam ñun ndekete ñun ñi ñuy jiite woon classe yi Pa Jaxate yi ndekete xaala wala kese leen xamuñu ko parce que li tax loolu mooy dañuy toog di attaqué benn nit boo xam di wax loo xam ne nii non sa waaj ñii man daal vraiment ñoom est ce que dañ toog sax di xalaat ni ñun est ce que ñun maanaam fi mu ne ni ngeen décevoir population bi ni ngeen bette population bi dafa ëpp sax ndekete daray xam-xam toog xam-xam nekkul ci yéen lu dul xaste kese xaste toog xaste li gën a yomb nga xam ne sax xale yi nga xam ne sax primaire la ñuy def loolu jombale nañ ko seen bopp nekk ay mag yéen ñu dénkoon leen ndekete sa waay daray xam-xam nekkul ci seen bopp yi xas rek ngeen man ndax xam ngeen ni fi mu toll ni perte ngeen te da ngeen di gën a perte bu ngeen wuti jiwul li ngeen di liggéey yaakaar naa ne gouvernement yi boo jàngul amoo xam-xam doo fa am place de xaas ak yëpp a ci am juru ngeen di sonn dem leen ngeen wuti lu ngeen di def kenn dootu leen jox seenu réew mi xalaatuñ ko sax voilà parce que ki ñuy jox réew mi day fekk mu xam mani Sénégal jubal jubbante lañ wax ministre bi liñ ko dénk xam na ko te maîtriser na ko te teeloon na leen a wax lu leer naññ voilà mënu leen a nekk ci réew mi chaque jour ngeen incarné loo xam ne nekkul ci yéen chaque jour ngeen wane loo xam ne nii nekkul ci yéen voilà parce que li tax mooy yow bu fekkee yow li ngay incarné mi ngi ci yow la nga xam ne mooy li war mooy li nga xam ne yow moom mooy sa métier professionnel bu fekkee yow loola bëgg nga ko te gëm nga ko te Sénégal da nga itteel la te yow am nga benn site internet boo xam wala seen YouTube boo xam ne jàpp nga ne seen YouTube bii moom mën nga koo def site internet di joxe ay xibaar ya ci aju jaaral fi nga war a jaar def ay démarches voilà bu ko defee voilà nga mën a nekk légal mais bëgg a taxaw di imposer loo xam ne sa waay yow kii liñ ko dénk mu xam ko mu ne leen yéen ñëpp dem leen ngeen wuti voilà wuti woo nekk fi bëgg a ëpp làmm nit ñi mais loolu dafa mën a ne mais ñii ci jubal lañ nekk de nekkuñ ci yii ngeen ne ñoom yow ci lii nga nekk di mbaw nii lijjantiwul la ñoom buñ xasee tëral benn loi jeex na parce que seen xam-xam la ñuy exploité voilà bu fekkee da ngaa nekk koo xam da ngaa nekk ci métier tasum xibaar nga ne ab journaliste nga da ngaa am ab seen YouTube wala da ngaa am site internet
ñu ne la jaaral fii pour nga mën a doon ki légal voilà defoo ko aywa tëj nañ sab seen xaw ma dañoo tëj sab seen xaw ma tëj ñu sab seen nga nekk fii di wax rek mel ni ku moom nit ñi seen YouTube boo xam ne yow daanaka yow ñu ngi fay éviter duñ wax ci xam-xam duñ wax dara ci loo xam ne dafay yóbbu réew mi ci kanam da ngeen fay toog di yàq ka xas ka ŋàññi loolu ab seen la loolu ab seenu ab site internet la est-ce que loolu ab site internet la maanaam yow ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci internet yor téléphone yéen a yem dong te ñooñ soxla tane ndax mën naa ne sa seen YouTube boobu moom mook seen YouTube yi nekk ci YouTube bi dong ñoo yem voilà yor sa téléphone wala nga yor sa benn caméra ubbi sa poq rek voilà teg fa benn taabal di woo nit ñi voilà ñuy attaqué gouvernement bi ak di attaqué seen non loolu du wéy du continuer yow xam nga ne yow yaa gën a xam ni loolu du continuer te yow bu fekkee li ngay woote mi ngi ci yow kay jàng nga métier professionnel nga ci am na loo xam da nga ko war a jomm sax yow waroo koo def yow da ngaa waroon a fekk ñuy def loolu yow nga deen lii sunu métier la ñun dañ koo jàng xam ko bu leen ñu ko yàqal voilà jaar leen fa nga war a jaar mais yow buñ la jaarloo fa nga war a jaar jaaroo fa xaw ma jaar nga fa xaw ma jooroo fa nag voilà beneen bi ci des tamit moo di oustaz bii kii sax du ma ko wax oustaz ndax xam nga oustaz moom fii ci Sénégal oustaz bi mat sëkk oustaz ñu jox ko wàccuwaayam mu xam moom mooy kan xam rôle oustaz xam lii oustaz xam ne oustaz boo ko doonee nekk ki nga xam ne da ngay jàngale chaque jour saa su nekk da ngay sóor sunu borom mi nga xam ne ni voilà moom képp moo tax ngay wax waaye du doomu aadama voilà waaye bu ñu demee ban ne oustaz bii oustaz la waaye oustaz buy xaste la ak buy ŋàññaate kooku bu ko kenn woowete oustaz ndax du oustaz ci boppam dong la ne ndax oustaz xamewuñ ko xaste ak ŋàññe ak di gaaruwaale déedéet képp ku koy def xamal ni wax dëgg yàlla kenn du la classé ci oustaz yi kii am muudu la woon boo xam ne italien la nekkoon di muudu mu xam ne mbir yi dëgër na te xam ne ni Sénégal moom dañoo respecté ay oustaz respecté ay sëriñ respecté ñi nga xam ne ndax ñooñu wàccuwaay lañ leen jox mu profité ci loolu noonu rek daati gaaw ñëw bu lu nekk ci ay télé di toog muy dox rek jàpp ne loolu moom luy continuer la te xamul ni àdduna day dox jamono chaque jamono maanaam nit ñi dañuy dox ànd ak jamono surtout nag la nouvelle génération voilà li ngay woote boo ko doon suñ borom da lay dénoncé te bu lay dénoncé doo ko xam yow da ngay dem ba feeñ fàng dang ba nit ñëpp xam ni yow mii doo osaasub daara da nga cee joox rek voilà bëgg lu yomb rek ndax Italie nga nekkoon di muudu voilà nga daw ñëw Sénégal jàpp ne voilà Sénégal maanaam xam nga toog muy dox stratégie ci yooyu ngay dox ndax nit moom boo ko xoolee da nga koy xam léegi nag bippe nga ñoo xam ne nii dañoo bari crédit voilà ñun projet bi ñun ñi nga xam ne ñoo ko incarné ñun ñi nga xam ñoo ànd ak Ousmane Sonko ñoom ñi nga xam ñoo ñu dig projet 2050 ñun ci suñ jëmmi bopp ñun de bu ñu amee projet buñ ko amul yëpp ñun gëm nañ ni suñu projet la ñun ndaw ñi laa wax de yow waxuma la yow ndax yow mag nga paa nga léegi nga dem voilà yaa ma gën a xam retraite am mag nga voilà da ngay ñuulal rek ñun ndaw ñi ñoo ànd ak Ousmane Sonko mu leen di neex mu leen di naqari te projet 2050 ba par force dina am te yàlla na ngeen door ay seede ba fekk ko lu ñu am ci projet bi ak lu ñu amul ci projet bi yow loolu mënoo koo xam naa daal ñun fi ñu nekk ñun mosu ñoo gi kenn mosu ñëw fekk ni fii ñu ne dina jox xaalis wala ñuy dem di fekk kenn mu ñu jox xaalis ñun sunu ngor mayuñu loolu liggéey la ñu xam faaye gëm réew mi wala gëm suñu bopp voilà doon ay gor voilà ñun tooguñu muy dox rek jàpp ne loolu day continuer dina gën a dëgër nag te xam naa da nga delluwaat ci sa muudu gee ndax xam naa ne ñii bu ñu paree ci réew mi bu soobee yàlla kat lu suñ borom bi yéen da ngeen dem bàyyi ji ndax lu nooy rek ngeen di wër voilà mbay nag baax na waaye xam nga mbay góor yàllaa koy def voilà saw yoon daa nekkul ci sunu projet yow boolewul la sax ci projet bi lijjantiwul la sax yow nekkal ci li nga nekk rek
ñu doxal ba ci kanam nga xam boo muudu ji waatut demaat ci réew yële réew tubaab yee Sénégal gii des na ci kanam tuuti wax dëgg yàlla ku liggéeyul da nga xam ne lépp dëgg la ñii sa waay ci yii ngeen nekkuñu ci ñun nag moom xam nga ñun ñoo nekk ak ñun ak yéen ñoo nekk ci internet bi ñee moom taluñu leen waaye na la leer na laa lay wax nii ñun suñu projet boole wuñ la ci yow ay stratégie ngay def nag te xamoo yow da ngaa bëgg bës visibilité da nga koo bëgg voilà moo tax nga ne xaaral ma bippe patriote yi wallahi boo ñu bippee fekk ju fi de voilà te musuñu laa gëm xam nañ la ci stratégie ngay dox buntu amu fi buntu bu amul fii boo jàngul amoo xam-xam doo fi dugg voilà li ngay def nii lu yomb la ñëpp ko man ci maayi nit ñi rek ngay dox voilà mais da nga xam ni projet bi incha allah rabbi seere nga ciy doon kat na suñ borom li ñu am ak lu ñu amul nag yow mënoo koo xam ndax ñun ay gor lañ voilà te duñu fëgg kenn te yow xam nga loolu te yow yàgg ngaa fëgg ay bunt bu leen ñu sonal dem leen delluwaatu leen ca la ngeen nekkoon fii jeex na mbir mi jeex na gis ngeen ñii bu mu paree ci réew mi kenn dootu fi toog muy dox ba ngeen jéem a fas yéene wuti ji beneen liggéey voilà toog ci ab rajo wala télé tudd nit rek mu jox la nit ñi tëlatul leen nit ñi sa waay li ñu amako néew ci ab xaalis dañ koy dem def ko ci tool yi teg seeni procès duñ ko jox kenn ku leen tudd ci ab télé sax duñ la ko jox voilà tàmmoon ngeen bu ngeen tuddee nit rek mu daal leen di wéef bu ngeen xalame leen nit rek mu daal leen di wéef jeex na de yéen xam ngeen ni jeex moo tax ngeen di tëb di dal nii fëgg ngeen bunt bu nekk nag pour bëgg a jàll bëgg buruxloog yi accaaju du ngeen fi burux la de delluwaat leen ngeen muudu ji